mooy Ousmane Sonko ak Macky Sall li leen boole daa bëreetul. waaw 70 jours yu ko matu. 10 jours. jours wala lu ko teg tuuti moo dox diggante wala matu ko sax. diggante Sonko ak Macky Sall mu jeex maanaam bu doon làmba làmb ji jeex na. ndax lenn doo nga leen boole. waaw mooy laajum réew. waaw kii yorom réew ñu mu soxla réew mi di ko laaj Macky yor ko. waaw fii 70 jours Macky dootu ko yorati Sonko dootu ko laajati. kon ñoom ñaar moom maanaam jeex na bu rafetee. jeex na bu ñaawee seen diggante jeex na. jàmm rek a fii des ak waxante lu rafet. waaye moom bu Sonko jotoon ci réew mi. jeex na moo dootu ko laaj Macky. bu ci jotutut keneen la koy laaj waaye dootu doon Macky. kon Macky ak Sonko moom seen diggante jeex na. waaw kon comme lu jeex la nag da ko war a xam ne jeex na xam nga digganteem kanam moo jeexul. Amadou Ba. diggante kan ak Amadou Ba. li des ci xëccoo ci Macky Sall ci kanamam lépp. moo ko Amadou Ba. ndax buñ bokkoon gañe réew mi ñoom ñaar danañ xëccoo falal ma kii du ma ko falal ma kee du ma ko fal. suñ bokkut gañeet buñ ne woon dañuy dem législatif donc ñoom ñaar danañ xëccooti xëccoo boo xam ne fa muy tàmbalee ngay xam waaye xamoo fa muy yem. comme ñett mbir mi moom ab xëccoo la xëccoog Sonko tax nga bañ ko. te bu subaa Amadou Ba nga war a xëccool. teel ndax doone ma Dumbuya mii nam def Alpha Condé. ku ko tànnoon ba mu am doole jooja. Dumbuya maanaam Alpha Condé ko tànn jox ko doole ji mu mujj nekk musibaam. Abdou Aziz mii. kii ko tëj nangu alalam. xanaa doone ma daa xëy am doole ji Abdou Aziz su ko jox doole ji tànn ko mu xëy fal mu xëy lor ko. kon moytul di tànn nit. ci loo xam ne àqi doomu aadama yi nga dajale jox ko te gis nga nit saa bu ngeen àndee ciy wor. maanaam ciy wor ngeen di jeexale. maanaam Amadou Ba kenn aayeewula Macky Sall. nga nekk ci Sénégal ba doyal. wutub candidat ne man di kii mooy sama candidat wu coalition. di ko dëbal di ko bàkk di ko keñ. ànd ak moom campagne gëmloo nit ñi ne kii moo yor seen avenir suñ ko nangoo buñ ko falee baax na waaye liñ nanguwut nga xam ne ñun ñëpp looloo nekk doñu fii nekk aw xalu safara fii. mooy damay wiñaar loxob kii damm loxoom teg ko damm loxob kee teg ko yow ma jël la samp teg fi loolu moo dul dëgg moo dul yoon. am nga droit am candidat waaye amoo droit nag maanaam di baare bëgg-bëggu sénégalais yi. boo teree sénégalais yi def soit boo leen def looti du soit dégg nga. loolu mooy li dëgg te Macky Sall tamit Sonko mooy ki gën ci moom aussi ma waxaat ko. mooy ki gën ci moom. xam nga lu tax. Sonko dëgg la woote. ak état de droit. dëgg bu nekkee ci réew mi ak état de droit Macky Sall moo ciy gën a bénéficié wu te moo ëppi garantie ci moom te moo ëpp garantie tamit ci ñim àndal te moo gën ci moom maanaam Sénégal mu jóge fi Sénégal nekk ci état de droit moo gën ci moom su fi jógee jox ko Amadou Ba mii nga xam ne waxut dara bindut dara diggewut dara laajut dara maanaam waxut dara moom boo ko joxoon nit ci yëg-yëgam ak digle ñuy def dong lay def waxut dara bindut dara waxut dara diggewut dara kon boo ko tegoon it maanaam bu fi defut dara kenn du ko wax bu fi defut dara kenn du ko wax dara bu fi defut dara ndax moom ku bindut dara waxut dara diggewoo dara ku la joxum réew boo fa defut dara waaw loolu moom maa la ko wax waaw léegi nag maanaam yow nga jël réew mi jox ko koo xamante ne nga war a dem ci taalif Cheikh Bara ci sooy bu yow jël koo xam ne nii jël koo xam ne yow teg ko fi maanaam moom amoo maanaam kenn maanaam Macky Sall sax xamul bu Amadou Ba jëloon réew mi fu mu jëm. waaw. billaahi xamu ko. barke sëñ Touba. Amadou Ba ci boppam xamut bu jëloon réew mi moom fu mu jëm. far ba moomu di ko jàppale fii ne bu jëloon réew mi dëgg fu Amadou Ba jëm xamu ko. Sonko nag moom yéen xam ngeen li mu wax ba mu leer. su ko defut Sénégalais yi dal ci kawam.